asalaamaaleykum waa jàppoo suqali sa gox man la Adama Cisse maa ngi am kontante mbégte gu rëy gannaaw bu ngeen ma boole ci seen bopp dugal ma ci groupe bi ñuy wax suqali sa gox muy tekki bu rafet di leen jaajëfal di leen nawloo nag ngeen nekk ay ndaw yoo xam ne nii am ngeen yaakaar man nag gannaaw bu ma leen joxee suma tur ne Adama Cisse laa tudd maa ngi am ay at ci juróom fukki at ak juróom nekk conseiller rural d'abord depuis 1996 commencement yi mairie Medina Sabakh aussi ma bokk ci conseiller municipal yi kon depuis 1996 ba léegi maa ngi nekk conseiller waaw di leen yëgal rek ne ci en tout cas ci yàggaay daal boo xam ne amul rupture maanaam amul doggale mandat bu ñëw bokk naa ci loolu nag ndogalu yàlla la rek may ko sant yàlla waaw mu yóbbee ma it expérience bu yaatu ci juróom fukki dëkk yi nga xam ne nii ñoom lañ dëkkee ci commune Medina Sabakh waaw ma am ci expérience yu bëree bëri waaw di kontaan rek di leen wax ne en tout cas lii moom kanam la jëm waaw ni ngeen bokkee nii conseil municipal bii de nga xam ne depuis 2014 lañ ñu fal te seen ay xale yoo xam ne c'est ay enseignants lañ ñu ngi doog a nekk conseiller am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci seen ñaareeli mandat ñu ngi woon ci dernier mandat communautaire yi bii ñu ñëw ñu bokkaat am chance bokk ci waaw ma gis ci farlu gu am mat sëkk waaw ma kontaan ci lool parce que dama wéetoon ci conseil rural ba daan gis yoo xam ne nii wax dëgg fa yàlla daal desoon na ci wàllu liggéey bi waaw xam-xam bi nag moo desoon surtout waaye yéene bi moom amoon na ci conseil yi kon ay boromi xam-xam juddoo ci tund wi nekk ay ndaw am yaakaar su ñu demee ba dugg ci gox bi ak yéen même yéen ñi nga xam ne dugg leen sax baax ngeen parce que ay conseil ngeen da ngeen ñuy xelal da ngeen ñuy jubbanti yéen a ngi bàyyi xel li ñuy liggéey su rafetee ngeen tàcc su dëngee ngeen jubbanti loolu nag bu amee ci gox boobu bu yeboo xam ne am na yaakaar en tout cas daal képp koo xam ne nii fu mu ne yaa ngi naan man damay falu soo yeboo nga bàyyi sa xel ñaar dangay liggéeyal nit ñi te yàlla tax ñett war nga fas yéene ne gox bii ma dëkkee ak gox bu mu mënta doon ci Sénégal bëgg naa benn gox du ko raw ñaar yooyu daal képp ku koy bàyyi xel di nga dem ci kanam te it di nga yóbbu sa gox fu kawe waaw ci gàttal daal maa ngi leen di déglu di leen wax ne ma disponible na pour déglu seeni laaj ma tontu ca la tolloog suma xam-xam waaw di leen wax asalaamaaleykum je suis à votre disposition jërë ngeen jëf ci kanam. asalaamaaleykum pourtant nuyoo naa ci gannaaw tuuti problème réseau la parce que même seen wax ji sax am na su ma nuyoo bi ko jiitu am na balaa muy kii la fekk yéen seen bos déclenché na ba yegg si waaw mais li ma waxoon rek man maa ngi tudd Adama Cisse nekk enseignant am ci ay at juróom fukki at ak juróom dëkkee commune Medina Sabakh nekk conseiller d'abord rural depuis 1996 depuis booba nag ba léegi mandat bu ñëw am naa chance bokk ci du suma ndam dogalu yàlla la may ko sante nag yàlla bu baax di delloo njukkal population commune Medina Sabakh gannaaw bañ amee ci man confiance mandat bu ñëw ñu delloo ma ko ñoo ma may expérience bi ma ci am ci juróom fukki dëkk yi ak juróom-ñett defe naa ne su ma limoon dëkk bu ne ñaata yoon laa fa dugg waxuma la campagne sax waaye bari na lool dugg pour liggéey dugg pour campagne dugg parce que dama fa am xarit mbaa ma am fa ay jàmm
dugg parce que dama faa dem xewu bànneex mbaa ma dem fa xewu tiis yooyu daal moo tax ba wax dëgg fa yàlla dëkkoo dëkk wax dëgg fa yàlla bari na lu ma fa xam. may leen di gërëm nag yéen ndaw yi nga xam ne yéenay jàpp suqali seen gox gannaaw bu ngeen ma nangulee dugal ma ci seen groupe parce que yéene laaj moom ci suma expérience bu ndaw bi ma am moo fas yéene weccoo ci yéen xalaat di leen wax rek ne yaakaar ngeen réew mi ak tund wi yaakaar nañ leen lii ngeen def wax dëgg fa yàlla bu fekkoon ne at yee ci gannaaw amoon na nu ko noon weesu nañ fii yàllaa ko dogalee noonu nag mais man jamono yi ma nekkoon communauté wéetoon naa fa lool parce que nga bokk ko ñoo xam ne nii daanaka dëgg la am nañ pas-pas bëgg nañ seen réew waaye kàllaame gi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ci communauté muy tubaab français njàngum tubaab ñoom yàlla def dogaloon na loolu ñoom amuñ ko woon kon suñu demee ba xale yi fu mu ne nii nekk ay enseignant nekk leneen yàlla dogal ñoom ñu bokk ci man dama am wéttal fu mu ne nii yàlla man la ko defal yéen it ñi nekk ci kii bi nga xam ne duggagu leen yéen a ngi créé ay groupe di bàyyi xel seen tund loo leen sori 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 yéen a ngi bàyyi xel seen tund di méngale seen tund ak beneen tund jàmbur boo xam ne fa ngeen nekk te kenn ku sañoon da nga naan li ma moom mooy war a gën a rafet mooy war a gën a duuf mooy war a gën a en tout cas mucc ayib waaw loolu nag gis nañ ko ci yéen moo tax man may leen di nawloo di leen gërëm di leen sant di leen wax en tout cas maa ngi ci seen disposition ci ëttu weccoo xalaat bii nga xam ne nii tey fas ngeen yéene dalal ci Adama Cisse bii nga xam ne nii ku xeebu la wax dëgg fi yàlla waaye nag yéen ngeen nawloo ko kon maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ne leen maa ngi ci seen disposition di déglu seen i laaj fas yéene tontu ci la tolloog sama xam-xam jërë ngeen jëf ci kanam bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin bismillah waaw asalaamaaleykum ma del siwaat ci seen laaj bi naka lañ def ba yegg ci situation bi waaw en tout cas pour gàttal rek yàgg nañuy alerter maire mais jamono yooyu nag pour buñ koy alerter depuis 2015 su ma yeboon ne ci la affaire bi commencé donc ñuy ko alerter ñun ñi nga xam ne nii déjà ay conseillers loo xam ne nii conseil yu bokkul ak moom liste voilà ñuy waxtaan di ko jubbanti mais moom giseewul ko noonu daanaka daal def ñu jàppe woon espèce yi noonu voilà loo wax mu wan la ne la maa la gën a xam maa la ëpp xam-xam maa la gën a xam li ngay wax alors que moom comme ni ma ko waxee rek ci conseil yu bees yi la bokk ñu ngi ko doog a fal kon ku mel noonu soo fekkee nit ki mu am ay année ci mandat da nga ko war a jox cër déglu ko nga xam ne te wan ko na ko liggéey bi ñoo ko bokk loolu daal mooy suñu problème ak moom yàgg na ñu ngi koy alerter ba wax dëgg fa yàlla ay conseil am sax mujj fàq ñëw fekk ci ñoom ci lañ ne nag dëgg daal moo nekk dëgg waaw parce que lii ñu doon wax ñoom mook ay ñooñam daanaka bokkuñu on ak ñun gis-gis waaye jamono di dox ba gis nga ko li yàlla dogal fu ne ñun ñii ànd ak moom jox ko gannaaw li ci ëpp moo ko moom ay conseils yoo xam ne moom ñu ma bokk benn liste waaw loolu daal ci gàttal noonu la mbir mi dem problème yi nag xañ na danañ ci dugg ci kanam ci biir laaj waaw asalaamaaleykum waa Sàmm Sa Gox yegg si naa poste comme ni nga ko waxee tey moom dama am journée bu xaw a tar wax dëgg fa yàlla maa ngi nii jógee ko tukki te tey ci suba it ba 1 heure jot presque dañ jàppoon jataay ak kilifa diine yi xam naa ci càkku sa maire moo sàkku ñoom ñu tase ñun wax dëgg fa yàlla comme ñu ngi ci gox bi ñu mel ni alaaji abi bu sangap ak alaaji abdoulaye bu kër ngatan imam aji ñang bu Poskërey imam Lamine Sall bu Medina Sabakh imam ratib bu jumaay Medina Sabakh Ndari Touré bëri nañ ñu ñëw ñu bokk ak ñoom jotaay pour weccoo xalaat
kon loolee tax suma journée tey bi ak beneen rencontre boo xam ne dama ko am suba vraiment amoo benn noflaay suma kër sax amoo vie de famille presque waaye may ci sant yàlla rek parce que loolu yëpp rek suñu taxawaay la waaw ma ñëwaat ci kanam pour affaire yi laaj. waaw merci beaucoup en tout cas laaj boobu moom bu jaral leeral la parce que nim leen xaw a jaaxal na ñoo xam ne ñoo may bokk di yeewu fii ci commune bi du Ousmane ci boppam mooy porter plainte comme ni ko nit ñi waxee ne moo porter plainte conseiller non non Ousmane ñun tuumaaluñ ko liñ ko wax bu ñu porter plainte moom mooy gën a suruf waaw li ma leen wax rek tey jii woon na ay kilifa diina pour nañ ñu ñaan pour ñu waxtaan ñu juboo xam nga kii wootee waxtaan ak juboo moom wax dëgg fa yàlla kon moom xam na boppam mais ñun ñoo toog ak le 3 mars le sous-préfet dem nekk 24 conseillers mu jël feuille de président jox ñu kenn raxuñ ñu ki à part moom adjoint am képp doomu aadama bu fa nekkoon conseiller nga alors biñ ci paree moom mu waxoon nañu ne nañ rencontré maire ñu ne ko pour le moment ñun maire mënuñ koy rencontré mënuñoo seq ak moom table liñ man daal comme yow yaa fi toogal nguur gi danañ ñëw ñu gis la ñu wax ak yow waaw suñ ci paree nag xañ na yow loo jëlee ci sa waxtaan ak moom ah nga waxal ñu ci la ñu diggoon nañu dès demain bu soobee yàlla dinaa ko gis ca keroog bañ toogee ak moom kon ma ñëwaat gàttal pour mën a ñëwaat waaw ma ñëwaat ci laaj bi ba léegi gannaaw bu ñu waxtaanee moom bët set li ñu gën a jaaxal maire yëg na ne ñun sous-préfet recevoir nañu waxtaan nañoo ak moom alors donc mu tenté ne dafay woo conseil yi pour xaajale ñu nangu boog conseil yi moom mu convoqué réunion mairie moom maire de parce que fekk bon sous-préfet ñun ci liñ jàpp moom moo ko wax suñu waxtaan ak moom alors mu tenté réunion juróom-ñaari conseiller la am réunion ba sottiwul par xale yi dem fa sax ñoom amat réunion ba dafa mujj toj moom mu daw dugg bureau alors ñu toogaat maire dellu woote at këram waxtaan juróomi conseiller ñoo ko oy ji foofu nag dafa juum ñaari yoon parce que réunion conseiller dañ koy defee ci mairie mais dañ ko defee ci kër loo jiite amuloo droit defee ko lu dul ci conseil municipal alors kon bi ay paxeem jeexee la dogoon nangu woo kilifa diine yi pour waxtaan waaye bu pexeem sotti woon nu ko noonu du amul ci ñun soxla daf ñuy xaajale dem ci média yi wax ne ñii nekkuñ ci dëgg ñoo def nangam ak nangam kon ñun liñ def nii depuis bañ ko defee ba léegi samedi bii passé ba léegi ñu ngi ko def ak maire ku ko xam moom Ousmane Gueye nga gis ne dugg woowul Walfadjri du demul ci média yi ça veut dire que amul argument pour am lu mu wax li ñu wax mënu ciy teggi dara. dama mujj supprimer kii yi parce que dafa xaw a yéex wax nga dëgg ma del si ci question Bamba Cissé bi 29 conseils yi moom ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom wax dëgg fa yàlla 29 conseils yi kenn kiiwut koo ci gisut ba ci tey jii sax bi ñuy def réunion koo ci gisut rek xamal ne seeta ko kii mbaa mu am empêchement mais du parce que dañ koo napp def nañ nag essayé nañ moom maire ak ay nitam dem expliquer neneen auprès des conseillers am ñu dig sax pour neexal leen waaye nag du dara ñooñu kenn bougé. Très bien pare nañ pour yegg foofu kay loolu moom c'est une question que je vais répondre rapidement pare nañ pour yegg fa parce que boo leen suivre médias yi sax noonu lañ ko waxee. On n'écarte pas aussi une seule solution intermédiaire balaa ñuy yegg foofu bëgg nañ solution am parce que nag gérer sa bopp moo gën jàmbur de la gérer loolu moom ala kulli yàlla loolu kii la mais en tout cas jàpp leen ne pare nañ pour yegg foofu dañ koy dem nag par étape def nañ rencontre ak sous-préfet sottiwul ñu dem ci préfet bu département ñu déglu bon def nañ point de presse bon on risque de passer à des escaliers supérieurs loolu daal mooy tontu bi sincèrement te tey sax loolu xamal nañ ko kilifa diine yi bi ñëwee waaw. alors loolu moom su fekkee dama jàppee les 29 comme sama bopp dama koy weddi damay wax ne loolu amut maanaam am na lu ñu daan am ci maire léegi amatuñ ko moo tax ñu def lii non non du loolu beneen bi ci des mooy xañ na ca début ba tarewutoon nii ni ñuy caxat-caxatee suuf si tarewutoon nii
jamono yii ñu toll boo ñëwoon diggante Medina Sabakh ak poste Caraïbes da nga gis ni suuf si niñ ko def dañuy dugg ci tool eloog borom dagg ko séddoo maire na lii laay jël ñi ci des les courtiers laa jël li ñuy jël ba pare li ci des en tout cas au niveau du trésor public de Nioro du Rip ci keesu commune bi dara fa dugg ñoom daal ku nekk day jël rek dugal ci sa poos borom tool bi jël dugal ci poosam maire dugal ci poosam ñeneen ñi bokkoon ci commission bi dem. Ensuite avant boobu fekkoon ne ñun ñu am commission domaniale boo xam ne au moins dañ ne war na am 3 membres mais mujj gi kenn moo koy dawal te ki ko doon doxal du président bi xam nga nag loolu dafa tombel la rek dafa fekk jamono ñii ñu toll mu gën a. waaw ma ñëwaat dafa gën a tar maanaam dafa fekk ñaawteef yi gën a ñaaw xam nga xale mën nga koy nekk di ko dóor muy la muñal waaye nag bu fekkee dem na ba nekk commencé nekk mu kalaf di invité ay moromam ñuy ñëw di toog ngay ko dóor ci biir moromam bis bu la jàmboo def la lu bon it waroon nga koy séntu loolu moo ñu dal suñu diggante ak maire rek mais du parce que daf daan ger ñenn ñi en tout cas man sama bopp laa leen di considéré gisuma ko su fekkee am na itam loolu moo leen ci dugal li leen ci dugal mooy ñaawteef suuf si ni ñu koy doxalee moo tax waaw loolu rek la. waaw ma delsi ci question yi balaa maa yegg ci tekki bi en tout cas pour ma commencer ci ñooñu Ndeye Fatou Wade ak Goumba Niass ñoom c'est des conseillers ñoom ñoo yore woon commission passation des marchés mais bi ñu demee bañ écartelé nga xam ne gisatuñ ci seen bopp ñoom ñoo démissionné réunion xañ na Ndeye Fatou Wade kese mooy ñëw waaw mais ku ko mooy Goumba Niass ñëwatul réunion donc loolu ci bokk na ci ñaawteef beneen bi ci des Assane mi nga tudd ak instant ak Brando ñooñu duñ conseil ñooñu ay courtier la mooy courtier yi ñuy wax ñooñu ay courtier lañ bokkuñ ci conseil bi voilà beneen bi mooy man moom jiitewuma commission parce que man je suis de l'opposition faruma ak moom wax naa leen ko ci gannaaw bokkuma ak moom liste donc à un moment donné bëggoon na ma koy dénk commission de la planification mais ba léegi commission boobu amul ku ko jiite les conditions yi ma ko tegaloon nag moo tax xañ na peut-être bu ma ko yéenee it du ma ko mën a jox loolu la daal. waaw ci commission passation des marchés bi dama doon wax mu dagg en tout cas c'est très mal fait expliqué naa ko nee na dafa war a nekk des réunions publiques pour ni ñu koy joxee mu leer ci bëti nit ñi ñu xam kan moo ko yore mu doxal ko beneen bi ci des mooy su ma juumul suuf si niñ koy daggee ndax ci benn place la ne diggante Medina Sabakh ak poste Caraïbes non c'est un peu partout booy génn Medina Sabakh diggante Medina Sabakh ak Jigimar am na ci tool yi am na ci parcelles yi loolu mooy situation bi bu ma la defee bi yi ci gën a tar daal mooy li wër ñaari forage yi Medina Sabakh bi ak poste Caraïbes forage bi Medina Sabakh ak forage bi poste Caraïbes foofu moom niñ ko daggee dafa ñaaw. man del si ci ñaari forage yi normalement forage bu ne minimum 30 mètres côté boo ñëwee war na koy mën a am parce que en général bu teen bi yàqoo dañuy génne pompe bi gasaat feneen teen pour que ndox mën a am kon loolu su amee te teen bi du mën a nekk benn place bu ngàccee rek boo ko dendalee fi mu nekkoon doo am ndox te xam nga dëkk yooyu ni ñu magee poste Caraïbes ak Medina Sabakh nit ñi ak mala yi yëpp ci ndox moom lañ yaakaar pour dund ci. waaye délégation spéciale bi boo gisee mën na la gënul ça veut dire que jàmbur moo la koy gérer ay fonctionnaire la yoo xam ne nguur gi moo leen koy jox fonctionnaire bi mën nañ ko fay affecté sax dëkkul fa ñu dénk ko mu gérer ko ça ne veut pas dire que lu ko neex lay def waaye nag comme dañ ne collectivité bu nekk ña fay yow ñoo war a saytu seen mbir jàmbur dala ko saytu rafetul. beneen bi ci des mooy li tax fan lañ jëm ak maire pour wan ko suñu diisaayu loxo déjà rek fi ñu jaaragum ak moom wane na ko tenté na réunion sottiwul parce que daf ñu bëggoon a xaajale pour récupérer conseil yi moom ñàkkal ñu fayda ñun yeneen conseil opposition bi noonu laa ko mën a gisee mais sottiwul. beneen bi ci des mooy woon na tey jii may wax ak yéen ay kilifa diine ñu jàkkaarloo ñoom mais lañ leen wax dañ leen ne bu leen yaakaar nañ ne solution mën na am du gaawee noonu de jox nañ leen cër lool waaye nag bu leen yaakaar ne ki en tout cas woo leen ko ngeen wax ko ñun condition yi ñu teg bu fekkee d'accord na ci noo woote réunion ñu jàkkaarloo moom ñu waxtaan waaw. buñ jàkkaarloo moom waxtaan su fekkee nangu na li condition yi ñu teg nii te condition yi du dara lu du bépp suuf boo xam ne nii joxe na ko
te tegul ci avant balaa mu koy joxe fekk na conseil bi ñoo ko délibéré borom ñàkk na dañ koy dellu waaw ñu càmbaraat ko mën a seet nan lañ koy def pour délibéré ko mën koy joxe ci anam bu ba gën a rafet. depuis 94 ba 2014 du moins ba léegi ay jeunes ay borom kër bëri na ay catégorie ñu ngi déposer ay demande mais amul benn demande boo xam ne nit daf ko bind te ñu ne ñetti dëkk yi postcare yi Kër Ngatan Medina Sabakh képp ku fa bëgg parcelle 30 000 ngay versé te da nga war a dem trésor bu Nioro versé ko ñu jox la quittance nga ñëw ñu defal la permis d'occuper amul benn demande boo xam ne nii borom mën na koy wane ne man dama déposé woon 30 000 ñu jox ma ko non non lii am kay mooy dañuy dagg ba pare nga dem ñu jaayee la ko 600 000 700 000 750 000 300 400 000 loolu nag ay xale comme yéen ngeen nekk ci àll bi di daan seen doole ñëpp ci fi ngeen dëkk mënu leen a am kër fa ngeen nekk ngeen ñëpp ci fi ngeen dëkk yaakaar ne man war naa fay mën a def birig tàmbali tabax mënu la koy am ci xaalis bi nga indiwaale kon kay mooy ça veut dire que bon ñun suñu xale yi seen ëllëg kenn xamul nu muy demee dafay day métti loolu nag la ñuy xeex. bon kooku ñu tudd c'est un commerçant moom xaalisam la amee c'est un partenaire à maire donc miinal na ko ay nitam moom du taxaw ak moom ay nitam ñooy dem waxtaan ak moom mu jox leen mooy li ma leen wax rek bu nit ñëwee ñu dagg toolam maire na ko man lii laay jël kii na ko lii la borom tool bi yow lii nga am courtier yi ñëw ne ñoom it lii la ñuy am dañuy dem jaay ba pare tourné ñëw na borom tool bi kaay ñu utal la client lekk nañ seen xaalis ci seen parcelle yi ñu jaayee seen bopp ba pare tournaat ñëw ne waa ji kaa ñu utal la client nga dem ñu jëm kii bu dee maire la nag moom daay toog rek gars yi indi enveloppe jox ko waaw parce que bu fa amee ay 5 parcelles dañuy dem 5 fois la njëgg nekk rek ñu defal ko ci enveloppe ñëw indil ko noonu la demee donc loolu comme waa ji moom xaalisam la yore loolu tax mu mën di jënd parcelles yu bëri moom ak douanier bi yëpp. douanier bi moom am naa ci preuve parce que man tool yi may bàyyi moom am na fa ay parcelles jàppante naa ak moom ci saison 2019 ci mbayum tool donc ñun tool yi ñoo ko moom xaj na dañ ko lotissé mu jënd fa ay parcelles ñëw ne daf ko bëgg a bay ma ne ko nag sëñ bi nag ma ko waroon a teel a wax parce que nag li ñu wax mooy tool moom buñ dagg ko ay parcelles tant que borom defagul fa lenn borom tool bi mën na continuer di ko exploiter balaa borom parcelle bi di ñëw di andi xeer ak ciment pour jublu ci tabax waaw kooku moom xam naa ko bu baax a baax a baax. alors du aveu d'échec du préparation pour une coalition politique non du aveu d'échec parce que une coalition ça se prépare terme yi ngeen di toog ba waxtaan ba man ci ànd ak nekkul loolu du coalition du aveu d'échec mooy li ma leen wax rek maanaam dañ toll ba jamono yii ñu tombeel li ñuy wax ne tombeel mooy indi ay gaaf que situation bi tar boo xam ne maanaam dañ doon def yëfi yaama neex ñi ngay gis ci terrain bi ñuy dagg terrain bi ils sont pas des conseils mooy ñi nga cité woon noonu ay Omar ak Brando ak Assane Sall ak benn conseil jondong nga xam ne nii il n'est même pas le président de la commission domaniale moom mooy ànd ak ñoom di dagg boo demee mu brandir benn papier ne la man dama yore ordre de mission du xamul sax li muy wax loolu nag moo tax ba finalement suñuy gis-gis ñu booloo au début am du ñoon gis-gis mais nag malheureusement comme ni ngeen ko waxee c'est vrai ci fin bi lañ doog a bokk gis-gis doog a mën a xeex lii mais nag donte bu doon benn fan la sax tant mieux baax na ci parce que daay avertir ñeneen ñi ñëw pour que ñu xam ne c'est pas comme ça qu'on gère. mooy passation marché gré à gré waaw su ma la joxee lii da nga ma ciy jox sans compter bu amee problème xaalis dellu ñëwaat lépp la ci xaalis bi ngay réaliser xam nga nag muy la tabaxal salle de classe mbaa muy la tabaxal hôpital yow déjà xaalis ba nga waroon a tabaxee hôpital ñu wax la lim bi mu jël ci déjà 1 million kon ça veut dire que béton ak ciment ak fer bu war na manqué foofu bu dellu amati problème dellu ñëwati laaj la kon kay lañ lay defaral yow du am benn valeur du am benn qualité du am benn garantie loolu mooy indi commission yooyu ñuy wax 10% donc commission la ci am rek 10% loolu nag c'est pas normal. Pour vous donner une preuve tey salle bi ñu doon réunion 5 millions pour équipement climatiseur ak ventilation mais climatiseurs yi ils n'ont jamais fonctionné mënut a dem boo taalee du dem ñu ne problème électricité la parce que dañ war a réviser installation bi ba xam ndax kii
mais bu fekkee loolu la kay waroon nañ depuis boobu bañ ko installé ba léegi depuis 2019 ñu jublu ci mais defuñu ko beneen bi ci des mooy marché bi ñu leen doon wan te ngeen gis ko ci télé actuellement depuis démb ba léegi ñu ngi koy peinture mu ngay jël laso di raax foyer di raax marché bi même place publique bi sax ñu ngi koy raax ça veut dire que gësam baax na bon xamuñ nag lan la ci jublu ndax est-ce que ma def ndax nit ñi noppi la ou bien parce que bu mu ànd ak qualité mais bu fekkee day ànd ak qualité kon jubbanti baax na loolu daal en tout cas gis nañ ko diggante démb ak tey entrepreneur yaa ngi ñëw ñu ngi raax foyer di raax marché bi nga xam ne nii moo nekk dend ak foyer place publique bi nekk ci digg dëkk bi dem ñu ngi koy raax ñu ngi koy peinture kon di moins kon donc loolu daal jàpp nañ ne liñ yëngal moo tax voilà merci. waaw ci question Ablaye Konaté bi maa ngi koy jaajëfal ak moo ñoom Makumba ñëpp ñuy posé question par rapport ak fonds de secours yooyu ñuy joxe bon naan jox nañ ci fonctionnaire yi en tout cas li ma mën a xam daal mooy conseiller amul salaire duñ ko fay waaw mais ci doxalin bi niñ koy séddalee sax moo jaarut yoon parce que conseil yi bokkuñ benn dëkk ñu ngi ci dëkk yi yëpp presque ba ñetti dëkk yoo gis am na ci benn dëkk boo xam ne ni conseiller mu ngi fa dëkk te moom mu fa dëkkee moo gën a xam ci mairie bi doomu aadama yeewoo foofu li jaadu woon mooy ñu càmbar yëf yi ñu seen du doole yi ci moment bi ñu koy joxe ñu xam ne diw moo tane diw nañ ko seppi moom ñu boole ko ci posé nañ ko defal nañ ko ci ay suggestion mais maire moo bëggul loolu du tàggu kenn day jël ay enveloppe joxe da ngay toog rek ñu indi na la maire moo la jox lii pare nañ ci ja loolu la beneen bi mooy ci affaire yi ceeb bi bon loolu moom awma ci certitude parce que ci commission ba laa bokkoon wax dëgg fa yàlla su amee xañ na ci courtier yim la maanaam nitam ñi nga xam ne nii kii parce que toog nañ alerté ñu nañu mairie yéen a ngi toog fii waay mairie 5 tonnes yañ fa defoon gaa yaa ngi koy commencé di roñ di yóbbu ci lañ dem ñu alerté ko mu weddi ko voilà donc li ñu leer daal mooy en tout cas amoon nañ 10 millions yoo xam ne nii ba léegi danañ ko càmbar maire rëccaguñu dañ ko voté woon pour jënd ko rek def ko ci population bi commune bi jëlaat yeneen 5 millions yoo xam ne nii dañ ko jox sous préfet pour mu jënd ko seet moom ci boppam ci biir arrondissement bi ruq yi nga xam ne ni ñoo gën a am tolof mu boole xaalis Ngayen beeg bu Kaymoor bi ak bu Medina Sabakh bi dimbalee ko ñooñu waaye ñun suñ 10 millions yi bopp ci suñ commune la waroon a yem 10 millions yi ba léegi maire nanguwut a génn benn facture pour ne lii laa jënd ñun dañ jàpp sax ne jëndul. waaw ci wàllu électrification bi wax dëgg fa yàlla 65 millions lañ jagleeloon Thiamène sangap waaw foofu moom fond de concours la boo xam ne nii état bi moo ñu ko joxoon mënoon nañ koy jël nag utiliser ko feneen parce que état bi moom jëloon na décision pour électrifier dëkk yooyu yëpp du xel mu rafet nga xam ne war nga jël xaalis boobu dugal ko ci leneen électrification bi moom bu ñëwee buubaale leen yóbbu leen loolu defuñ ko ca lañ wax mooy que 65 millions yooyu ci lañ électrifier Sangap ak Thiamène muy lu xaw a doy waar waaw parce que xamuñ ndax état bee def moom mu jël xaalis boobu tëdd ci xamuñ na moom moo def état bi ñëw comme fii def nañ fi ñu tëb loolu de amaguñoo moom rencontre parce que maire nanguwut a wote session ordinaire waaw maanaam réunion régulière bu ñu defee benn yoon voté budget pare na ci dootul ñëwati. yeneen bi ci ren mooy dëkk yi ngeen wax ne kii Payoma ci la bokk Payoma dañ ko tëboon centrale solaire lañ ko defaloon ñoom ñu ne bëgguñ ko donc c'est vrai am na dëkk yu mag yoo xam ne nii dañ leen tëb Payoma Jigima ay dëkk yu mag lañ bi dëkk yi leen ëpp ci commune bi bëriwul dañ leen tëboon mais nag le directeur général de la Sénélec nga xam ne doomi région Kaolack la bi mu ñëwee Ngayen moom moo réajusté kii mais loolu sax mu ngi koy ndamoo ne moom moo ko wax directeur alors que c'est le maire de Ngayen qui a plaidé pour que ces deux villages-là soient raccordés en tout cas à l'électricité haute tension ñu dindi centrale yi ñu jël ko jëm koy jël dugal ko xaj na peut-être feneen mbaa moom ci boppam ko moo ñu ko may moom mu jël ko yóbbu ko feneen noonu la demee. waaye li ci mënta am daal mooy ci wàllu électrification wax dëgg fa yàlla waroon na am mat bu toll ni parce que Medina Sabakh mu def extension loolu warutoon na xaar sax courant bi ñuy wax ne courant bi ñëw na waroon nañuy def ay extension ci biir dëkk yooyu am na ci quartier yoo xam ne nii man d'abord suma quartier man poto ba ma alimenté suma kër
dama cotiser maag ay benn ancien militaire bu retraité ak benn principal bu fa nekkoon Njaay ñun ñoo jënd poto bi ñu pour ñu mën ñoo raccorder xam nga loolu dafa métti ñun keneen lu ñu ñoo fay Senelec mu ñëw placer ñu poto donc ak yeneen defuñ ci évaluation parce que sous-préfet moo waroon a convoqué ñu def ci évaluation man mii ci membre CDD yi laa bokk donc bañ koy naal ca laa bokkoon ñu wax kenn ku ne lam cotisé ñun kenn ku ne bind na li forage yi cotisé li commerçant yi joxe li bonne volonté yi joxe en tout cas li ñëpp jox mais ba léegi defuñ benn réunion de situation pour wax ne lii lañ joxe lii moo fa des mosuñ koy def. très bien foofu lañ jëm même bu gàttee nga xam ne ci diiram ñaari weer lay doon sax ñu def élection ñun ñu jógee fi mbaa ñu toogaat fi mais jar na ko foofu nag mooy suñ jubluwaay te nañ ko def képp koo xam ne ni waroo dagg suuf dootoo taxawal ci place di dagg suuf képp koo xam ne ni waroo gérer benn commission de marché dootoo ko defati en tout cas daal conseil yi nañ leen jox cër liggéey loo leen parce que loolu lañ leen fa taajee ñun foofu mooy suñ objectif foofu mooy suñ jubluwaay loolu nag nga mujj a wax noonu réellement yàlla dogal na fu ne nii ñoom ñu bokk ci gis-gis te ñu ngi ci ànd en tout cas daal su juboo amee di ngeen xam ne di ngeen dégg di ngeen gis ne maire moom ñun bu changement bi ci ñun la jógee ko non règle à l'amiable boobu loolu la ñuy bañ parce que du entre ñun ak kilifa diine yi la mais ñun ak population bi ni ngeen ma invité tey nii di ma laaj am na ñeneen ñoo xam ne chaque jour que jëfee dañuy wax nañu bu leen bàyyi parce que nit ñi sonn nañu yéen nag vous êtes mieux placé que ñun population bi pour ñu wax suñ mënoon wax ci seen kanam danañ wax te balaa ngeen ko doon xam ngeen def dox ñaxtu danañ génn ànd ak yéen bañ xam ne yéen kese mbir mi naqadawul leen kon kay duwul ne ñun bu ñu neexee sax ñu bàyyi parce que ñun fu ne nii ay yet lañ ñu toppee di pour soo bàyyee tey nga dee donc te loolu yéen population bi yéen a ñu ko sant kon suñuy bàyyi daal ci dëgg la ñuy bàyyi mooy condition yi ñu teg képp kuñ jox suuf boo xam ne légalut da nga ko delloo yaa xam nag noo koy lijjantee jeeg maire loolu daal moo mën a nekk. waaw li ngeen ragal ci ñun ak kilifa diine yi pour que solution am mu mujj daal nekk ndamal maire non du demee noonu parce que ñun on a été très clair tey avec kilifa diine yi que ne li ngeen toog ak ñun rafetlu nañ ko mais boo leen demee maire wax leen ko ne ko condition yi ñun ñoo ko wax du leneen yéen loo xam ne yéen a ko inventé mbaa yéen a ko créé ñun ñoo ko wax comme na yéen da ngeen di nettali bu ngeen demee ngeen wax ko ni naka ngeen wax ko itam ne ñun fii lañ taxaw ci biñ taxaw mooy képp kuñ jox suuf te jaarut ci yoon teñ am ko surtout ci diggante ñaari forage yi ak diggante Medina Sabakh ak poste Caraïbes ak tool yi nga xam ne dañ leen dagg de façon illégale wax dëgg fa yàlla ñoom mënuñ koy bale waaw gars yi métti la waaye duñ ko bale de duñ ko bale te xam nañ ne maire moom côté boobu moom pour ñu bàyyi ko moom la bëgg mais mënul ne waaw mënul ne beneen stratégie bi nga xam ne ni mu ngi koy def soit mu utiliser kilifa diine yi pour ñu rocc ñu tas maire mu ngi ci toujours ci dynamique gu tas ànd bi ñu ànd pour ñenn ñi bu leen mënoon a jot fu mu ne nii neexal leen xaalis bu bëri kenn par kenn doon na ko def mais dafa xamul fu muy jaar essayé na ko ça n'a pas marché essayé na ko de dem na ci def na tournée ci yenn conseils yi dem toog ak ñoom nuitamment waxtaan ak ñoom mais en tout cas ñooñu de ba léegi ñun am nañ ci ñoom confiance parce que nag wax dëgg fa yàlla joxuñ ci kenn ñun dërëm dañuy ñëw fekkee suñu réunion yi te wax dëgg fa yàlla position bañ amoon ba léegi ñun moom lañ am ci suñu dugaluñ tous chinois yi biñ ñëwee di tabax tali bi déjà andi woon nañ 18 millions pour jox ko ne nañ ko miiree lycée Medina Sabakh jëlaat 11 millions may ñu ko ne nañ ko dugal ci suñ kees fële ca trésor parce que xaalisu commune ci trésor lañ koy def mais 11 millions yi maire daf noonu maire dafa war di tukki di dem di jëggaani di andi di yokk doole commune bi France ba léegi gisuñ ci tous tukkiwul mosul génn Banjul sax demul fa tukkiwul gisuñ 11 millions yi 18 millions yi dañ mujj coopérative bi nga xam ne moo nekk Medina Sabakh ci magasin bi te Ndey Sow jiite ko nekk conseil
coopérative boobu recette yi ñuy am bénéfice bi ci lañ miire mujj gi lycée bi utal ko ci ay bunt loolu moom Ndey Sow ak coopérative bi mu jiite ñoom ñoo ko def kon ñun ana suñ 18 millions yi carrière yi amuñ ci tous Katim Rahman Jigimar kaas na ñëw na ci man wax ba sonn dem nañ ci maire wax xamuñ daal moom exactement nan la éloo gars yi ba wàcc leen ñuy tibb nañ suñ suuf yi yàq nañ tooli nit ñi ah dédommagé nañ leen mais lañ leen dédommagé dafa néew lool ci xaalis surtout ñi nga xam ne camions yi dañ daan jaar ci seen tool. waaw maire stratégie wax naa leen ko su ko leeroon ne ñooñu mu doon def tournée décroché woon na leen nu ko doon woon a média yi bu yàgg wax ak ñoom mais depuis bi ñu defee point de presse nag ba léegi dakkal na tournée yi mais léegi kilifa diine yi lay utiliser su fekkee sottiwul mu commencé waraat pour jéem a seet naka lay fexe ba ronki wàññi ci ñun yokk ci dooleem parce que bëgg na bu toogee di def point de presse dina wane joxañ ne kii nii ci ñoom la bokkoon léegi génn na ñëw na ci man mu ne na ñoom ay dañ doon lépp luñ doon def dañ doon fen voilà kon donc dañ doon yàq suma der nangam ak nangam loolu la amagul te loolu ci pexeem la ne tey nag bi ñu génnee jógee ci réunion bi ak ñun kilifa diine yi toog nañ ñun ñu waxtaan ci loolu wax ne nañ ressouder nos rangs là pour préparer maire parce que mu ngi ci contre attaque boo xam ne nii bis bu ko réussir dana xotti suñ orma xotti suñ daraja te it danañu tuumaal loo xam ne nii yàlla xam na ne fekk na sax ñun defuñ ko mbaa waxuñ ko. beneen bi ci des mooy conseil yi ñu convoqué nañ Cheikh Mbow convoqué nañ Amad Visa convoqué nañ Omar Gueye ñooñ daal laa ci xamaaleegum ñoo xam ne nii convoqué nañ leen ñu dem man mii yaakaar naa dinañ ma woo donc en tout cas liste bi moom mu commandant mu ngi ko yore mu ngi woote day dajale ay éléments rek donc ci suuf si nag surtout la ñuy posé question ñu ko ci tontu te it mu ñuy laaj li ngeen ñuy laaj ndax ñun pare nañ pour bàyyi ndax parewuñ pour bàyyi ñu ne ko parewuñ pour bàyyi ba fan ñu ne ko ba en tout cas étape buñ posé daal di nga ko yëg waaw di nga ko dégg ci médias yi ou bien boo ñu wooyee laaj ñu posé ñu question dinañ la ci tontu waaw foofu daal lañ ci tolloo. par rapport ak 29 conseillers loolu moom dëgg la mat nañ 29 de seulement dama àndut ak papier bi fii rek pour man leen koy fotool yónnee leen ko mais incha allah saa moom maa ngi leen koy dig dinaa ko def man na de mat na parce que bu ma loon nu ko noonu duñ jaaxal maire te aussi nu ko noonu même sous préfet bi xañ na doon na génn pour weddi ko mbaa préfet bu département ñoo la en tout cas kenn gi mu yoon moom 29 conseillers la loolu moom bu leen ci am benn yaqin loolu ñun weesal nañ suñ bopp affaire yi sos yooyu duñ ko def li am daal wax nañ ko def nañ ko bind nañ ko loolu moo nekk. waaw budget bi am na lu muy prévoir ci action sociale pour di ko def action sociale la tudd donc loolu budget bi prévoir na ko mais seulement ni mu koy defee kumba am ndey ak kumba amul ndey la koy def. voilà donc dafa am ñoo xam ne nii dëgg la moom pour xaj na ci gis-gisu boppam la mais ziare nit ku ne bisam rek la am dayo ba mu koy jox loolu day tolloog dooleem mais bu fekkee ne yow da ngay xaar ba ne kilifa yi mbaa en tout cas ay gani sëriñ dañuy ñëw ma xaar ba ñooñu ñëw pour ma mën a wane nag suma pugare du ko ñëw pour def wane ne man nii laa toll di jandal ñii gëlëm ñi ci des bëy sax mënoo leen koy jandal loolu dafa rafetul et puis ngeen may ma del si ku mel ni alaaji abi bu sangab nga xam ne déjà moom conseiller la mos na koy kaas ci mairie bi bu fekkee am na lu ngeen jagleel këru diine yi ñun de gisuñ donc te en tout cas pareetuñ pour ñëw fii di déglu ay waxi budget yoo xam ne nii ñun gisuñ ci suñ bopp xam nga déjà kooku ci wàllu diine ji moom mu ngi doon kaasal fànn boobu te bëri na ci morom kon loolu en tout cas dafa nekk loo xam ne nii daal ni ñu koy defee maire daal moo du diisoo parce que yooyu yëpp diisoo moo war a mën a tax bañ prioriser mbir yi wax ne fii nañ fa def lii fii nañ fa def lii mais moom du ko def lu ko neex la ko daan defee te ba léegi noonu la koy defee. beneen bi ci des ci wàllu yoon yi dëgg la xañ na mairie amul doole yi defar yoon surtout piste mais mairie am na droit defar yoon ci yoon yu am pax
mu oo tracteur mu sakk ko mbaa mu jël ay charge xeer sotti ci mbaa mu defee li ñuy wax pont. defoon nañ ko ci jamono communautaire diggante croisement Kër Seet ak Kër Seet parce que fu amoon na ravin bu mag bu fa nekkoon di kii def nañ ko biir Kër Katim Jama ci biir dëkk bi booy dugg ci pénc ma. dem nañ ko ci dëkk yu bari yoo xam ne nii Jigimaar lañ doon waajal parce que Jigimaar pax ma dafa am doole lool investissement bu lourd la laajoon. donc wante yooyu war na ko di def mais nag yooyu mosu cee woote nañoo pour ne ñëw leen ñu waxtaan ci jamais. à plus forte raison Medina Sabakh bi nga xam ne nii mooy capitale commune bi dëkk bi boo tourné pax yi bëri nañ fa waaye mosu taw woote pour ne nañ ci def nangam ak nangam. bi li ci gën a ñaaw te ruslu mooy am na ci jamono yoo xam ne nii Alimaane daf fi ñëw campagne électorale ñëw gis ni pax yi mel mu sotti ko ci xanaa loolu rek déjà misaal la pour wal na ne la yow mii ëpp ma la doole commune Medina Sabakh moo ëpp doole bu paw fukki yoon ak juróom. donc yow su la sa naataango defalee loolu ëllëg gi ki si biir war nga mën a bàyyi xel ne man kii am na ci lu may invité mu waroon na topp tànk yooyu defar yenn pax yi def ko ci dëkk yëpp sax d'ailleurs mais mosul koy def. li ci des maa ngi leen di jaajëfal di kontaan ci yéen di nuyu di sargal jeunesse su arrondissement Medina Sabakh yëpp di leen wax rek ne gis nañ ni ngeen bàyyee xel seen gox. di leen ci encouragé di leen ñaanal yàlla yàlla guddal seen fan seen yéen a ko xam ci seen gox ci suñu gox bi sax su ma yeboo ne yal na yàlla yëggal seeni mébét en tout cas suñ dundin yéen seen dundin ñu ngi ñaan yàlla na gën a rafet suñu bos yàlla na ànd ba ngeen di ànd ëllëg gën a rafet suñu bos yàlla na gën a en tout cas taaru. ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. di sargal aussi di gërëm ñi nga xam ne nii jot nañ ci yónnee seeni question déglu naa ñëpp su ma tontoo mu jub ah moo doon suma yéene su ma tontoo juum itam ngeen baal ma xam ne loolu nekkutoon suma yéene waaye en tout cas sonn naa lool dama fatigué su ma sonnutoon wax dëgg fa yàlla doon naa gën a jekk question yi. parce que lii moom dama sawar ñuy ma laaj waaw parce que li ma leen waxoon ci départ ba rek depuis 96 ba léegi maa ngi fi donc su mën a xaw ma damay wax lu ma neex am na lu ma xam. kon tey jii yéen yëkkati ngeen seeni laaj ma jukki ci li ma xam ma wax leen ko waaye laaj yi doon na gën a ñaŋ buñ fekkoon ne amoon nañ jataay jàkkarloo ma tiim samay kayit. kon doon na gën a rafet ci tontu yi waaye nag ji góorgóorlu naa ba wax dëgg fa yàlla def ca la ma man préparé wu ma ko nag wax dëgg fa yàlla di jéggul rek di leen gërëm di leen sant di leen wax en tout cas ba beneen yoon bonne nuit. waaw ma dellusiwaat rek di jéggulu parce que xale yi fekk naa sax ñu nelaw. seen benn mag bu ndaw rek lañ fi nekkaloon kon donc moo tax ma xalaat ma ne nag ma ne fu ne nii nag léegi yëf yi kii parce que bi ma toogee xool minuit nangam commission yi ay bras technique lañ comme ni ñu koy faralee di ko tuddee bras technique yu conseil bi la bu dee conseil rural mbaa conseil municipal bu mu ci mënta doon moo koy jàppale. maire nag ci wàllu boppam moom commission bu taxaw fii ci commune bi amut fi yu ci bëri moom mooy tànn ña ko neex ñii gedd nañ banañ amatul daal benn commission bu ci fonctionnel bu ñu war a mën a wooyee commission